bis bi ki nga xam ne mooy jiital yoonu murid yëpp moo ko santaane. loolu nag tax na mboolem ñi nga xam ne ñoo ko seq di sëñ Youssou Diop jawriñ daara Hizbut Tarqiyyah di sëñ Amsatou Mbacké mi nga xamante ràññ ko na lool ci xasida yi. kon loolu nag muy bis boo xam ne bis bu màgg la wàccaay bi tamit di wàccaay bu rëy loolu nag ndigal li moo ñu defee ko ci jumaa ji ak li ko wër topp ko ba egg Daaru Minam kon sañ naa wax ne jumaa ji mooy le théâtre des opérations mooy barab bi nga xam ne fi la lépp di amee. loolu nag kenn ku nekk xam na ne Muxaddamatul Xidma moom la sëñ Touba jox barab bi mu koy taxaw du ko saytu ci anam yépp muy barab boo xam ne des fi julli des fi jàng des fi siyaare seen yitti jëpp nag jëm ci taxaw barab bi di ko toppatoo ba la sëñ Touba bëgg mu am fi di fi am. kon lu mel nii soo koy def mënoo ñàkk toog ak moom waxtaan ak moom ngeen nos ci anam yépp nuñ koy defee ngir mu gën a dëppoo ak li nga xamante ne moom la sëñ Touba bëgg. loolu moo tax tey jii kon jëwriñ daara ji sëñ Youssou Diop teewoon fi ay ndaw yi sëñ Amsa teew fi ak commission yi nga xam ne ñu seq liggéey bi ñu ñëw teew fi ànd ak waa Moukhaddamatoul Khidma ñoom tam ñu teew fi ak mboolem seen commission ñu topp ko commission bu ñu jël wax ci ba tënk ci dara jëlaat beneen topp ko noonu ba commission yëpp jàll. nga xam ne wax na jëm ci wàllu aménagement mbaar yi ñu fiy def nan lañ koy defee nan moo gën a jaadu gën a jekk ci ñu war ko mën a defee wax nañ ci wàllu sonorisation bi nan lañ ko war a nosee ba mu dëppook li nga xam ne moom méngoog barab bi. wax nañ ci wàllu communication nan lañuy defee reportage yi ak li ci aju lépp ba équipe yi nga xam ne ñooy ñëw bëgg a def liggéey bu mucc ayib ci ko jàllale ba àdduna sëpp gis ko nan lañu mën a nosoo ba ànd def loolu. dëgg la naam amoon ay commission yu amoon waaye commission yooyu nag doon war a jokkoo ak commission Moukhaddamatoul Khidma ngir ñu ànd liggéey boobu. jëm nañ ci wàllu xéewal gi mooy restauration waañ yi fi war a am ndax togg yi danañ ko def ci ay barab bi fasantu ko ci dëkk bi waaye su noppee dañ ko indi fa mbooloo mi nekk war ko séddale mu jëm ci wàllu mbooloo mi. kon loolu tamit jenn barab lañ ko war a defee ak nan lañ koy defee loolu lépp doon na loo xam ne maasa nañ ànd tënk ko ci gàttal daal bàyyiwuñu lenn. ñu fi jógee nag gannaaw bu ñu julee timis ba noppi dafa mel ne ñëpp feeñal nañ ak cant ndax yëg nañ ne ay turu mbooloo moo wuute waaye xel yi ak xol yi ak jubluwaay lépp benn la. kon bu ñu fi jógee daal kenn ku nekk am nga sañ wax ne xol bu sedd ci am yaakaar it ne nii ñu nos suñu amee ndimbal ak tawféex ba jaar ci li nga xam ne mën nañu sàqu ci ngërëmal Sëñ Tuubaa danañ ko mën a am. ci gàttal daal dafa mel ne ñi ko seq ñëpp daal bu ñu fi jógee xol yi sedd na xol yi dal na am nañ yaakaar gu dëgër gu wér te ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.